borom basira yi ci àdduna ñoom mën nañoo xam nit ñi nañ ëppalantee daraja te àjjana mën nañ ko xam waaye àjjana itam ñu kenn mën naa am àjjana yu bare mën nañ ne njàpp am na àjjana koor am na àjjanaam julli am na àjjanaam joxe am na àjjanaam muñ am na àjjanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne Bilaal ana lan nga doon jiitoo àjjana mu ne ko lenn lu may def lu def xaw ma ko lu xam naa ne waxtu bu ma jàppee waxtu bu sama njàpp tojee rek ci àdduna dinaa jàpp te bu ma jàppaatee bala may toog dinaa julli ñaar raaka mu ne ko loolu lu ma jiitoo àjjana moo tax bu ma duggee rek ñu dégg sa daal di tax yi dem àjjana jooju àjjana yi jàpp la waaye àjjana yi ci def xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ jox daarul masjid al masjid ca kaw àjjana la nekk xam ngeen ne àjjana gis yàlla ko dàq gis yàlla al maqamul mahmud ma nga xam ne moom la ñu jikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàq mu ngi tàmbalee ci shafaatul kubra ila axiri am na te àjjana ni ma waxee ne li muy neex na gis yàlla ko dàq ñi nga xam ne ñu ngi jàlloo suñu borom tabaraka wa taala bu yowmal xiyaama ba ñu yàgg àjjana ba suñu borom jox leen rendez-vous al kasibul ahmar ba ñu toog foofa di ko gis bu ñu leen wanee àjjana ñu muslu jëm ñu muslu jëm ñu musloo safara dañuy musloo àjjana ndax neexaayu ci suñu borom tabaraka wa taala